Merci beaucoup. Merci beaucoup. ginnaaw bu ma nuyoo mbooloo bi ñëpp ñu fi teew jiital ci monsieur le ministre de la santé et de l'action sociale ak kilifa yi nga xam ne ñëpp ñu ngi fi teew ci bis bi ñuy jiital di wax monsieur le ministre tey mbégte bu rëy la ñu am ñun commune Yeumbeul Nord ak sunu seex commune Yeumbeul Sud ñun ñu seq district bi ak waa département bi yëpp tey di dalal tey bis bii nga xam ne moom la ñu jagleel lancement campagne bi nga xam ne moom la ñuy def ngir xeex ngas ci Sénégal campagne bi ñu war ko def mu tàmbali tey ci ñaari fan ci weeru décembre ba fukki fan ak benn ci weeru décembre bii ñu nekk te ñu ko defee fii ci hôpitalu Yeumbeul mooy district bu Yeumbeul. Monsieur le ministre ñu lay gërëm sa teewaay ndax am na solo ndax sa teewaay tey dina gën a fësal bis bi dina ko gën a dooleel ba xeex bi nga xam ne moom la ñu sumb ci xeex lépp luy feebaru ngas ci Sénégal nga xam ne jàpp na lu ëpp juróom-ñaari millions ci sunuy doom ñu ngi lay sant bu baax sa teewaay ndax dina ko gën a dooleel. kon nag bu bëgg aussi xeex boobu ñuy xeex ngas ñu am ci li ñu bëgg mooy gañe ko ñu ngi ñaan population bi nit ñi nga xam ne dinañ jóg di ñëw di leen vacciner suñuy doom ñu yaatal leen dalal leen ndax ay ndaw yu ñu yónni la te ñi nga xam ne ñoo ŋànk wàllu wér-gu-yaram ñu leen yónni ngir ñu ñëw ñàkkal ni suñuy doom. may fàttali aussi ne lii nga jiite muy santé ak action sociale dafa nekk ci compétence yi ñu transféré communes yi collectivité territoriale sax laay wax kon nag ñun tamit dañuy ñaax suñu bopp di ñaaxaat suñuy naataango ci ñu gën a taxawu ci compétence boobu nga xam ne mooy wàllu santé action sociale ngir taxawaay jumtukaay yi nga xam ne moo fi nekk ñu hôpital yeeg poste yi ñu mën cee tabax xëy neen gën koo defaraat ba mu gën a ñoŋ fexe leen ute leen ay jumtukaay yu baax lu jëm ci wàllu garab ak ay lépp lu mu war a am ak ay lu ñuy liggéeyee ak liggéeykat yi nga xam ne aussi ñoo nekk ci structure yi. kon nag loolu moo tax ñu ciy jaar di gërëm état Sénégal jaarale ko ci autorité administrative yi nga xam ne ñoom la ñu nekkal ak ñi nga xam ne ñoo yor wàllu wér-gu-yaram gi ak service yi nga xam ne yëpp moom la ñu ànd mun ñu ŋànk wér-gu-yaram ak force de sécurité et de défense yi nga xam ñoo fi nekk dañu gunge. ndax ñoom it bu doon ñoom lu bëri dina metti ñuy gërëm état bi bu baax ci jàppale bi nga xam ne aussi mi ngi koy jàppale collectivité territoriales yi mooy communes yi ak département yi yëpp ngir ñu mën a def seen liggéey nu mu war a jëmee ko ci population bi. partenaires techniques yi nga xam ne aussi ñu ngi gunge état bi di gunge wàlle communes yi ñoom ñëpp ñu ngi leen di gërëm bu baax di leen sant mais sant bi aussi mi ngi gën a jëm ci acteurs yi nga xam ne ñoo nekk ci base bi. mooy les acteurs locaux de développement commencé ko ci CDS yi mooy le comité de développement sanitaire ñu ngi leen sant bu baax di leen gërëm ndax gis nañ seen taxawaay ni structure yu méttee ak nu mu amee jafe-jafe gis nañ CDS yi ni ñu taxawee ba ngank kër yi nga xam ne ñoo yor këru santé bi gis nañ CDS yi ni ñu ko ngank ñu ngi leen sant bu baax di leen gërëm di gërëm société civile bi surtout aussi les hommes politiques ñu ngi leen di gërëm ndax gis nañ aussi ñu ngi accompagner ngir wér-gu-yaram gën a mucc délégué de quartier yi ñu ngi leen di gërëm bu baax seen taxawaay imam yi église bi ñëpp ñu ngi taxaw surtout les bàjjenu gox aussi ñu ngi leen di gërëm bu baax ci seen taxawaay am na solo ci lépp li nga xam ne moo jël ci ñu ci wàllu wér-gu-yaram les relais communautaires ñu ngi leen di gërëm bu baax seen taxawaay rafet na ñuy wax les DESCOM presse bi ñu ngi leen di gërëm ñëpp ñi nga xam ne ñoo ci jàpp les communicateurs traditionnels ñoom ñëpp gis nañ seen taxawaay ni ñu mobiliser woo pour liggéey bu ñu fa sumb jëme ko ci wàllu dogandu wala teel a préparer pour xeex feer bu nar a ñëw gis nañ seen taxawaay ñoom ñëpp ñu ngi leen di sant di leen gërëm ni ñu ko def ci commune bi aussi lañ koy def dans tout le département de Keur Massar ñu ngi leen sant bu baax di leen gërëm mais di beral ngërëm spécial district sanitaire bi nga xam ne mooy bu Yeumbeul ñu leen di beral ngërëm te sunu frère le docteur médecin chef bi docteur Gabriel Massène Senghor jiite ko ñu ngi koy sant di ko gërëm di gërëm district bi yëpp ci ni ñu taxawee
yor wàllu santé bi yëkkati ko doxal ko ba nga xam ne si population bi yëpp xam nañu ne le district de Yeumbeul vraiment mi ngi def liggéey bu mucc ayib ci wàllu santé ba ci lii ñu jëm muy wàllu rougeole bi def nañ ci liggéey bu mucc ayib kon ñu ngi leen di gërëm bu baax di leen beral ngërëm loo xam ne amul ab ñooñu ñëpp ñu ngi leen sant bu baax di leen gërëm di wax ne nag ngërëm loolu ñu leen gërëm dañ leen ñaaxaat ñaax la ngir bëgg loolu nga xam ne def nañ ko ba lii am ba tey ñu tànn li Sénégal di rëy ñu tànn district gi bii gi lancé fi campagne bi am na lu ko waral kon dynamique boobu ñu jàpp ba état du Sénégal gis loolu ba lancé fi campagne bi loolu ba ngeen gën ko téye mu feeñ ci liggéey bi ñu war a jëm nii ba bu ñu paree ci campagne bi ñu dëgmal ñu ne kat district sanitaire bu Yeumbeul Nord bu ñu lancé campagne bi am nañ fa taux bu 100% boo xam ne ñëpp ñàkk nañu leen kon nag loolu la ñu ñaan ngi gën ci taxaw kon nag monsieur le ministre ñu ngi daaneel di wax ne comme ni ko xamee fii nga ñëw ci district bi ñaari commune ko seq gis nga li fi nekk comme district la boo xam ne li fi nekk ci ay nit mat na ñetti téeméer ak juróom fukki junni nit ñooy yeewoo ci district bu Yeumbeul loolu nag indi na ay jafe-jafe yu bëri avec taux boo xam ne bu doy waar la on a entre 25 000 et 32 000 habitants au kilomètre carré loolu moo nekk ci district bi ñuy dund boo jëlee région Dakar taux densité bi c'est 7 500 habitants au kilomètre carré boo ñëw mu Yeumbeul fii sur district bi ñu ngi ko évaluer entre 20 25 000 ba 32 000 habitants au kilomètre carré loolu nag muy population bu am doole bu fi nekk moo tax lu bëri ci wàllu santé manqué na fi bëgg nañu hôpital bu gën a mag centre de santé ñu yokk leen poste ñu yokk leen ba norme yi nga xam ne moom la ñu teg ci àdduna bi population yi mën na faju boo xam ne faju mucc ayib la kon foofu laay daanelee di sant ñëpp di gërëm ñëpp jërë ngeen jëf. salaamaaleykum wa rahmatullah maa ngi nuyu ñi fi nekk ñëpp di jël nuyoo bi nag di ko commencé ci monsieur le ministre maa ngi lay nuyu bu baax di nuyu le préfet du département monsieur Babacar Ndiaye ak sous-préfet maa ngi leen di nuyu bu baax a baax ak adjoint yi di nuyu honorable député yi nekk ci département bi di nuyu suñu maire yi fi nekk di ko teg ci le président Babacar Gueye le président du conseil départemental sama xarit di ko teg ci loxoom mu joxal ma ko maire yi fi nekk yépp di jël nuyoo bi di nuyu chef de service yi fi nekk yépp maa ngi leen di nuyu médecin chef yi suñu ñaari médecin chef docteur Senghor ak docteur Ba bu Kër Massar maa ngi leen di nuyu bu baax di nuyu ñi nga xam ne ñoo fi nekk ñëpp bàyyiwuma kenn di nuyu le délégué de quartier yi di ci jiital monsieur Mala Malé le président des délégués national des délégués de quartier mu joxal ma ko délégué de quartier yi fi nekk yëpp les présidents Pa Diogay ak Pa Assane Fall di nuyu personnes handicapées yi fi nekk di ko teg ci loxo Angélique di nuyu madame Adama Sarr la présidente des veuves di nuyu suñu élus yi fi nekk di ko teg ci loxo Marie Aw di nuyu nag acteurs communautaires yi di ci jiital bàjjenu gox yi yëpp maa ngi leen di nuyu di kontaan bu baax ci seen mobilisation di nuyu les relais communautaires di nuyu des hommes yi di nuyu waa CDS yi ndax damaa bokk CDS tamit di nuyu sama président yi toog noonu maa ngi leen di nuyu bu baax a baax di nuyu nag district bi ñu fi nekk ñëpp équipe cadre bi di nuyu ak sama communicateur traditionnel yi bàyyiwuma kenn ci ba teg ko ci loxo Bassirou Thiam di nuyu le commissaire bi fi nekk di nuyu ñëpp bàyyiwuma kenn pour bañ a guddal di wax ni tey am nañu kontaante ak mbégte lool ci lancement bi nga xam ne dañoo ñëw defe si ko fii ci Yeumbeul ñu def ko ci nag ñu mën a liggéey ñu nangoo liggéey ñu xam lan mooy vaccination ndax defe naa ne district gu Yeumbeul ak bu Kër Massar département bi yàgg nañoo dem ci vaccination yàgg nañoo dem ci campagne mais mosuñu cee jël ndaare loolu nag ñu ngi ciy gërëm bu baax a baax a baax docteur Ndeye Maguette ñu ngi lay gërëm ndax yow tey lancement bu ñu def Yeumbeul wala ñu def ko ci département Kër Massar rek yàlla ak sa jëmm la kon yow ameel nañ la ngërëm acteurs yëpp ñu ngi lay gërëm di la sant di gërëm nag sama présidente nationale Adja Ndeye Fatou Diallo di ko remercier bu baax ndax nekku fi waaye mel na ne mi ngi fi di gërëm bàjjen ki nekkaangi bàjjen Marème Fall yi nga xam ne mooy district gu Yeumbeul ak bu Kër Massar ak Adja Dia di seen coordinatrice ak Adja Maymouna Dione di wax ni campagne bi dañ ciy dugg dañ koy liggéey ndax suñu liggéey la ndax defe naa ni bàjjenu gox ku nekk xam na liggéeyam
relais communautaire ku nekk xam na liggéeyam mooy nekk sur le terrain di jàppale suñu doom yi di jàppale suñu njaboot yi kon bëgguñu ñun ñu des ci gannaaw feebar bi ñëw nag muy ngas ñu wax ko léegi ndax defe naa bu njëkk ba dañ la daan wax ni la boo juree doom fekk ngasagul yow amaguloo doom kon tey bu ñu toogee ba ñàkk yi ñu koy andil ba ci suñu biir kër di ñu ko andil ba ci suñu buntu kër di ko teg nañu ñëw leen ngeen njëkk seen doom kenn waru ñoo xaar ñun ñoo war a xaaraate kon nag jàpp naa ni tey population bii fi nekk xam nañu lan mooy njëriñu ñàkk ndax defe naa xiiboon wàññeeku na bu baax a baax te li ko andi mooy ñàkk te ñëpp xam nañ ni ñàkk dafay am njëriñ ci xale ndax day sàmm wér-gu-yaramam daf koy aar ci jàngoro yu bëri kon nag ñun li may wax rek bàjjen yeeg acteurs yëpp engagé wu nañu fas yéene dugg ci campagne bi te duñ ci jël ndaxte monsieur le ministre buñ lay wax li nga xam ne moom mooy ñàkk yi ñan ñoo ci jiitu dinañ ne la département Kër Massar gi nga demoon jëluñu ndaale ñoom ñooy pay ñoom ñoo ci jiitu dellu di la wax rek ni la monsieur le ministre sa ñëw fii tey kontaan nañ ci ndax li tax ñu kontaan ci mooy ñun dañu am ñaari district muy district bu Kër Massar ak district bu Yëmbal ñu nekk ci banlieue bi di fi liggéey bu am solo ñu am nag loo xam ni mënoo ñëw te duñ la ko jox muy yóbbante nga yóbbaaleel ñu ko ñu lay wax ni suñu district yi dañoo bëgg nga jàppale ñu ci bu baax a baax tegal ñu ci loxo ndax nag am nañu ay jàmbaar ndax lu waay waxadi xam na ni docteur Senghor tey def na ci district bu Yëmbal loo xam ni ku dugg ci district bi di nga ci teg sa bët te loolu nag dafa am kum ci àndal kim ci àndal nag mooy Abdou Seck anamu le président Abdou Seck muy xale bu baax xale bu nangoo liggéey ñaari xale yàlla boole leen ñu nekk ci district bi di fi def loo xam ni ñëpp teg nañ ci seen bët ni xam ne district bu Yëmbal tey lu ko fi dugg sa xol dafay sedd parce que loo daawul gis yëpp koy gis bu ma jàllee ci loolu dama lay wax ni la monsieur le ministre buñ la nee district bu Yëmbal bii dina am 10 000 naissances par an ci biir district bi ma ciy gërëm suñu sage-femme yi toog di ko teg ci loxo madame si ma la toog ak madame Ngone Fall ñoom tamit ñu nekk ay jàmbaar ci district bi di fi liggéey lu am solo ñu ne la dinañu am ay centaines de consultation di ko am ci biir district bi te am lu bëri loo xam ne manqué na fi kon soo ñëwee toog tey dinañ la ko wax ñu bëggoon nag nga renforcer ñu suñu district bi muy Yëmbal muy Kër Massar yokkal leen ñu district bi am nañu espace nañ ñu fi tabaxal ay bâtiment ñu dolli bâtiment yi ba nga xam ni hospitalisation bi dina gën a mën a yaatu loolu soxla nañ ko plateau médical bi bëgg nañ ko ñu ko relever parce que am na njëriñ ci population bi te bëgg nañ ko ndax loolu daf ñuy amal njëriñ personnel bi tam boo ñu ko yokkalee tam ñu jël ndax suñ fi nekkee suñu njaboot ñoo fiy liggéey te loolu dinañu amal njëriñ dina amal njëriñ district bi dellu di la wax rek ni la département Kër Massar a ngi nii monsieur le maire wax na ko léegi hôpital nag moom suñu yitte la dañ koo bëgg mais dañ ñu fiy bàyyi suñu district yi renforcer ko parce que moo gën a accessible ci ñun population bi ci la ñuy gën a gaaw a jot waaye nag bu ñuy référé dalal jàmm la ñuy référé wala hôpitalu Thiaroye te loolu dafa metti ci population Yëmbal parce que nga yor malade dalal jàmm wala nga yor malade hôpitalu Thiaroye loolu dafa metti ñu bëgg nag ñu tabaxal ñu hôpital bu mucc ayib fii ci département bi nga xam ni ku jógati di référé da ngay waaxu dem ci hôpital bi doo génn département bi loolu ñu bëgg nañ ko te buñ ñu ko defalee ñu gën su ma waxee nag pour bañ a guddal su ma waxee ba dem nag te yónneen bi waxuma ko moom du ma génn fii muy bàjjen yee toog sama bàjjen yee toog monsieur le ministre dañ maa yónni loolu te yàkkamti ma ne ma nag yóbbante bi na nga ko eggali monsieur le ministre ndax dañoo nekk sur le terrain di liggéey ku ne xam na ni bàjjen bi ñu koy jël dañ ne la bénévole la woon ñu dem ba ci biir ñu ne ñu dinañ leen motiver motivation boobu nag yàqal ñu lu bëri ndax ku ñu daan may dootoo ñu may ndax jàpp nga ne am nañu salaire te ñu doxal ko 2 weer 3 weer ñëwatul gisuñu ko te xamuñu lan moo ko téye te ñu ngi continuer di ñu laaj ay rapport ñuy joxe rapport yi te gisuñu ba léegi motivation boobu ñu ne ñu woon 50 000 la dañ ñu koo mujj defal 5 000 te 5 000 yi sax mënatuñ cee jot ñu bëgg nag monsieur le ministre nga jàppale ñu fi blocage bi nekk nañ ko débloqué suñ ko wàññee buñ ko yokkatul buñ ko arrêté 50 000 yooyu dañoo bëgg ñu yokk ko te buñ koy yokk dañoo bëgg ñu boole ci relais communautaire yi ndax ñun bàjjenu gox mënuñoo dem bàyyi relais communautaire ndax suñu jëlee bàjjen yi di leen motiver bàyyi relais yi te ñuy suñuy doom ñuy ànd ak ñoom sur le terrain ñun loolu neexuñu kon nag dañoo bëgg bii baa buñ koy defaraat docteur Ndeye Maguette dañ ci boole relais yi ak bàjjenu gox yi loolu mooy li nga xam ni moom moo ñu gënal di gërëm ñëpp nag di sant ñëpp di ñaanal ñëpp di wax ni kontaan nañu yàlla nañ ci dugg ak bisimilah génn ci ak alhamdulilah te ñu am ci ndam lu kawe suñu njortu nji ngi la koy wax monsieur le ministre yóbbante bi nag loolu la woon kon samay bàjjen kontaan ngeen wax naa seen yóbbante monsieur le ministre dinaa ko joxe li ngeen ma ne woon naa ko jox waa kay jërë ngeen jëf kontaan nañ di jiital ci nuyoo yi
Monsieur le ministre de la Santé et de l'Action sociale, le préfet du département de Keur Massar, le sous-préfet de l'arrondissement de Yeumbeul, monsieur le maire de la commune de Yeumbeul Nord ak maire yi nekk ci commune ci département bi yëpp di nuyu chef de service yi ak chef de programme yi président national des délégués de quartier mi ngi fi teew ñu ngi koy nuyu di nuyu président de l'association départementale des délégués de quartier di nuyu chef de village yi médecin chef bu Yeumbeul ak bu Keur Massar di nuyu également présidente bàjjenu gox yi autorités religieuses yi ak coutumières yi ngi nuyu ñëpp képp ku fi teew ñu ngi lay nuyu di la sant di nuyu communicateurs traditionnels yi di def liggéey bu am solo li dafa bokk ci Sénégal su ko defee monsieur le ministre xam naa kàddu yi ni ñu ko waxee ci tubaab xëy na temps bi dafa xat duñu ko mën a wax noonu yëpp mais li ci am solo mooy sant la wan la ne la bëgg nañu ci ñëw bi nga ñëw fii ak tànn bi nga tànn Keur Massar pour abriter cérémonie bu am solo bi ndax lii lu am solo la vaccination tey xeex yi feebar yi di faagaagal xale yi vaccination ñàkku rek moo ci mën dara vous avez compris cela moo tax yéen a ngi ci ñu ngi leen di sant mais tànn bi ngeen tànn Keur Massar département bi pour defee fi lancement officiel bi rëy na ci ñun bëgg nañ ci te ñu ngi leen ciy sant bu baax a baax di wax rek ne département bi dafa soxlo merci beaucoup hôpital ndax département bu bees la moo mujj ci Sénégal 2021 la ñu ko créé par décret 687 ba ñu ko créé ba léegi ñaari centre de santé moo fi am bii ñu nekk ak ba nekk Keur Massar Nord bu Jaxaay ña ngi ko commencé depuis au temps du président Wade la ñu commencé chantier ba léegi parewul bâtiment yaa nga fa commencé nañ sax yàqu war nañ ko achever ndax centre de santé la war a nekk te population yi soxla nañ ko mais au-delà de loolu dañu soxla hôpital OMVS su ma juumul ay borom xam-xam ñoo fi toog waaye defe naa 150 000 habitants fu ñu nekk war nañ am hôpital le département de Keur Massar fait plus de 700 000 habitants tey jii ku am yenn pathologie da ngay dem Dalal Jàmm wala nga dem Dakar wala Youssou Mbargane fii Keur Massar am nañ fi ay espace yoo xam ne mën na def hôpital ci plan d'urbanisme de détail bi nekk Malika am na assiette bu ñu attribué le conseil départemental de Keur Massar te hôpital lañ fa bëgg a def loolu moo tax ñu ngi ñaan parce que demande sociale la comme ni yeneen infrastructure nekkee demande sociale mais hôpital moom farata la te c'est un besoin pour les populations de Keur Massar ñu ngi leen di sant di leen gërëm merci beaucoup. dama am mbégte bu mag a mag ñëw fii teew tey ci commune bu Yeumbeul Nord ci campagne de vaccination boo xam ne fii lañ koy lancé fekk fii autorité fekk fii aussi pouvoir yoo xam ni pouvoir locaux yi di leen jaajëfal di leen remercier bu baax di remercier préfet sous-préfet taxawaayam di remercier monsieur le maire président du conseil départemental bi ak mboolem maire yoo xam ni ñu ngi fii ci département de Keur Massar gis nañ bu baax a baax seen taxawaay gis nañ bu baax a baax seen mobilisation te xam naa taxawaay bi ak mobilisation bi dañ ko defal pour population bi parce que mbirum wér-gu-yaram dafa am solo ci collectivité territoriale en termes de compétence boo xam ni ñoom war nañ ci jàpp pour ñu mun ci am ay jéego parce que loolu mooy tax ñu mën a dem ci lu ñuy wax développement surtout capital humain et social boo xam ni dafa am solo ci référentiel bu bees bi mooy référentiel Sénégal 2050 wante tamit di sant population yi pour seen teewaay fii depuis ci suba yéen a ngi fii di xaar loolu day wone seen motivation pour téye ci loxo xale yi indi leen fii pour ñu ñàkku ñu mun am wér gu yaram di nuyu suñu notable yu fi toog yëpp chef coutumier yi ak leader yu fi nekk di nuyu tamit suñu communicateur traditionnel dinañ gis seen taxawaay bu baax a baax ci campagne bi parce que information yi ñoom ñoo koy mën a jottali population bi ñu mën a comprendre mën a téye tamit seen suñu doom yi suñu xale yi ñu mën a ñëw di ñàkku
léegi tamit jaajëfal bu baax a baax suñu partenaire technique et financier parce que campagne bi mot na 9 mois ñu ngi ci liggéey pour ñu mën a mobiliser xaalis boo xam ni moom moo war pour ñu mën a ñàkk xale yi te gis naa ni am nañ ci taxawaay bu am solo comme ñu ngi fii tamit au nom du gouvernement Sénégal dama leen ci sant di leen ci gërëm di wax leen que ñoom ay partenaires Sénégal la ñuy nekk toujours te di leen continuer di liggéey ci mbirum wér-gu-yaram léegi su mu ñëwaatee ci mbirum ñàkk bi mbir mu am solo la te solo bi yaa ngi koy natt rek soo jëlee sama benn yaay boo xam ni am na doomam boo xam ni ñàkkuwul su feebaree non seulement moom su waroon dem liggéey ji du mun a liggéey ji dafay perte mais tamit day dem hôpital walla dem ci centre santé fay xaalis bu bëri pour faj xale bi loolu moo tax ñuy wax fagaru bi moom moo gën faju bi te tamit dina tax élève xale bu ñu ñàkku du tardé ci cycle scolaire am dina dem mu jàng mu am cycle boo xam ni bu normal la nga xam ni suba dina mën a am njàng boo xam ni moo koy tax mu nekk nit boo xam ni mën na taxawal dëkk bi donc ñàkk bi dafa am solo ci fànn yëpp non seulement day fay éviter lu ñu am yenn jàngoro yi xale bi day nekk ci wér-gu-yaram bu baax di dem di jàng école am mais dina nekk lu oyof ci famille bi parce que doo toog di dem di ko yóbbu ci centre santé yi di perte temps alors que da nga waroon liggéey walla di fay xaalis di pour faj xale bi en tout cas bëgg naa yéen ñëpp population bi fii ci Yeumbeul Nord population bu département de Kër Massar du neen ñu choisir pour def lancement bi fii Sénégal bëri na foo xam ne mënoon nañ def lancement mais dañoo gis taxawaay bu baax a baax district sanitaire bu fii ci Kër Massar te may profiter ci occasion bi di jaajëfal médecin chef bi ak mboolem collaborateur am maa ngi jot information te di santaale aussi la directrice régionale de la santé pour liggéey bu ñu nekk vraiment di ko def ci district bi donc di profiter occasion bi fii di lancer appel pour Sénégal yëpp nañu mobiliser pour campagne de vaccination bi mu nekk loo xam ni lu ñu wax réussite totale boo xam ni xale yëpp ñu mun a ñàkku ñu mun a am wér-gu-yaram ñu mun a protéger seen bopp mun a protéger ñeneen ñi. am lu mu yokk si lu ñuy wax carte sanitaire bu département bu Kër Massar te loolu incha allah ñu ngi si liggéey bu baax a baax te yaakaar naa ni du yàgg ngeen gis ko wante yaakaar naa ni tamit seen élus locaux yi ñu fi nekk président conseil départemental ak maire yi wax nañ doléance pour hôpital te incha allah yaakaar naa ni soo xoolee département de Kër Massar ak lu mu am si ñu fi dëkk lu war a munti nekk la te dinañ si gëstu bu baax a baax te xool gouvernement du Sénégal nan la ko mënee def parce que su nit ñi amee wér-gu-yaram loolu pour dafa bokk ci priorité gouvernement bi lu ñu wax développement du capital humain et social te war nañ ko def fii boo xam ni ay 700 000 habitants ñoo fi dëkk. leneen li tamit mooy bajenu gox yi seen directeur de la santé de la mère et de l'enfant nee na muy jublu actuellement ci lu ñu war a def yëpp ñu def ko ci lu gaaw a gaaw pour ñu mën a jot seen indemnité yi ñu war a jot. lii laa bëggoon ajouté ngeen baal ma ci pour partir ci wolof yi jërëjëf.